bajala mokulda papulo babura maje yo mana yo nyingunda biwapata magili domda so pulo malkulu tuesday yo mana bébé MC full si cool villa cool allo babadi allo yo Mr Salbi banada do mamusi allo yo Mr Kaw Galsen allo cool villa cool je suis Paul min jam ko fuuta dañu xees dañu ñuul min may la takko ndigal la buddo mais danga mool pulugulaani Touba ak sa tembi rafal na lool wax nga dagg barki Touba kon dam la bëgg kon daf ma kël je pour quoi de neuf n'hésite pas je suis seul mais moi je suis pauvre sama yoon nekk ko ci ma pot wama lan mooy sa soxla dama bu nga nekk sam soxla ayo comme une fulbe kii njidal min na comme une fulbe kii ayo comme une fulbe kii njidal min na comme une fulbe kii ayo comme une fulbe kii njidal min na comme une fulbe kii ayo comme une fulbe kii njidal min na comme une fulbe yo villageois, je parle à toi, si bronze, si noir, si fier d'être halpula. Mais jamak salam, no mane salah. Yalla suñu boro moñu boole kawre mbelam. Sa yidi kama welam, sa anyi kamar felam. Ko pullo gurde jalo, sa jolama ni jalam. Lami holluma jolo kon ko jin hadi mi mbelam. Jonda mo pullo ko galo mi halam madu me dem gal. Ayo, comme une fulbe, ki njidal minna comme une fulbe. Ki ayo, comme une fulbe. Njidal minna comme une fulbe. Ki ayo, comme une fulbe. Ki njidal minna comme une fulbe.